radiyallahu anhuma dafa nettali ne Wahshi mi nga xam ne moo rayoon Hamza di bàyyi taxub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wahshi ci boppam daa mas a bind ab leetar jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ma nga màkk ne ko Muhammad dama bëgg a dugg ci lislaam waaye nag daa am laaye bu yàlla wàcc ci yow boo xam ne moo ma tee dugg ci lislaam mooy laaye bi suñ borom ne walladina laa yad'uuna ma'a allahi ilahan axar wala yaqtuluuna an-nafsa allati harrama allahu illa bilhaqqi wala yaznuun wa man yaf'al dhalika yalqa asaama ne ko mooy laaye bi nga xam ne suñ borom da ciy wax ne ba muy tagg xibaadu rahmaani di wax seeni melo mooy ña nga xam ne ñooy ay gaayam daa wax ne ñoom ñooy ñi nga xam ne duñu jaamu kudul yàlla te duñu rey bakkan bu deful dara buñ warta rey wala yaznuun te duñu njaaloo daan yett yi ma wax nag muy jaamu keneen kudul yàlla wala rey bakkan bu araam ñu rey ko wala njaaloo ku ko ci def day nga xam ne def na lu rëy bàkkaar bu rëy fa yàlla te bu ëllëgee bis penci dañ koy fulal mbugal mën koy mbugal yudaaf lahu al-adaab yawma al-qiyaama wa yaxludu fihi muhaana Wahshi ne ko laay boobu daal ñett yooyu suñu borom wax yépp man def naa ko mas na maa jaamu kudul moom mas na maa rey bakkan bu araam ñu rey ko mas na maa njaaloo ne ko ndax bu ma tuubee yàlla dana ma jéggal suñu borom wàcc ayab illa man taaba wa amana wa amila saaliha fa ulaayika yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaat bana wàcc laaya ba ne bam des nag koo xam ne tuub na dellu ca boroomam te jëf ju baax tuub na ba noppi la ci ak dundam mu góor di jëf lu baax suñu borom li ñooñu sax duma yem ci jéggal leen waaye seen ñaawte feñ defoon dama leen koy soppil ay yiw Wahshi daal di bindaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen leetar ne ko laaya boobu de daa am sart bu ci nekk te mooy jëf ju baax mooy dangay tuub ba noppi nangoo jëf ju baax illa man taaba wa amana wa amila saaliha Wahshi ne ko te man xawma ba xam nag danaa mën a jëf ju baax wala déet si mën a wàcc laayab inna allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha yàlla du jéggale mu ku ko bokkaale waaye nag lu dul bàkkaaru bokkaale mën nag koo jéggale ci ku ko soob nag ci kum bëgg a jéggal liman yasha Wahshi bindaat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko laay bi de am na sart ba tey ndax man xawma ba xam danaa bokk ci ñi nga xam ne dana neex yàlla jéggal leen am duma ci bokk fala adri ayashaawu an yaghfira li am laa laay ba gën a neex wàcc mooy qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamia innahu huwal ghafur rahim ne Muhammad waxal sama jaam ñi nga xam ne dañoo tooñ seen bopp bari bàkkaar lool ba tiit seen bopp ba yaakaar ne yàlla leen jéggal ñu ne leen bu leen naagu ci yërmande yàlla di dana jéggale bàkkaar yépp naka laaye boobu wàcc Wahshi amul dara lum ca teg daal dem Madina daal di jébbulo Muhammad ibnu Mutrif wax na ne suñ borom day wax ne ay doomu aadama moom day def bàkkaar jéggalu ma jéggal ko mu delluwaat defaat bàkkaar ba jéggaluwaat ma jéggal ko mu ne ci dangay xool rek munta bàyyi bàkkaar ba te it munta naagu ci sama yërmande ñàkk mën a naagu ci sama yërmande nag mooy tax muy wax ne yéen sama malaayika yi seede leen ne jéggal naa ko ay bàkkaaram yépp nga xam ne kuy def bàkkaar te naagoo ci yërmande yàlla di ko tuub moom faaw yàlla di la jéggal nee na Mughis ibn Suma dafa nettali ne daa am ci nit ñu njëkk ña koo xam ne daa bari woon lu muy moy yàlla lool fu mu toll di def ay moy yàlla benn bis muy dox ba yàgg rek daal di xalaat nag moy yàlla yi mu def yépp daal ne allahumma ghufranak da ko xalaat rek yaramam ndaw ne na mu ñeme yàlla daal ak na yàlla màggi rek mu ne yàlla ma jéggal wax ko ñetti yoon waaye daa mel ne fa mu ko waxee rek nee na fa la ko faat dikkale mu faatu yàlla jéggal ko Ibrahima alayhi salaam ba nga xamee na yéeg na ci asamaan ya daa mas a gis ab jaam boo xam day njaaloo mu daal koy ñaanal yàlla alkande yàlla alak ko mu gisaat koo xam day sàcc ci kaw suuf mu ñaanal ko yàlla alak ko ba mujj suñu borom ne ko Ibrahim bàyyil sama jaam ñi ngay ñaanal alkande ne ko sama jaam ñi day ñett doo nga ci nekk koo xam ne ma ngay moy yàlla mi ngi may moy waaye jéggalu na
ma jéggal ko wala sax koo xam ne jéggaluwuma ba ma koy jéggal waaye nag mën na maa génn ci moom ay sët yoo xam ne danañ ma nangoo jaamu ak donte sax ab moykatu yàlla la wala koo xam ne sax ak texee di moom dama koo bindaale ak texee di rek seetaan ko muy jëf-jëfi texee di ba àgg ci sawaras jahannam ñett ñooñu rek ñooy nekk ci jaam ñi mu ne loolu nag day wane ne kon ab jaam moom saa yu tuubee rek yàlla nangu ak tuubam kon kenn wërta naagu ci yërmande yàlla suñu borom moo wax ne innahu laa ya'asu min rawxillah illa al xawmul kaafirun ña weddi yàlla rek gëmuñ ko ñoom ñooy naagu ci yërmande yàlla waaye ab jullit moom wërta naagu mukk ci yërmande yàlla suñu borom waxaan ne wa huwa alladi yaqbalu tawba an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at yàlla moomu de mooy ki nga xam ne ay jaamam buñ ko dee mooy di ko tuub wala ko jéggalu mu leen di jéggal kon ab jaam moom waxtu wu ne daa war di tuub rek te moytoo nag nuur ci ay bàkkaar mooy def ay bàkkaar sax ci di wéy doo ko nangoo tuub fa inna raaji'a an dambihi laa yakunu musirran koo xam ne nag saa yu defee bàkkaar rek nag dellu tuubal yàlla kooku moom duñ ko jàppe ko nuur ci ay bàkkaar ak donte bis bi sax dana ko def juróom-ñaar fukki yoon waaye bu dee saa yu ko defee tuub rek na yaakaar ne yàlla jéggal na ko mu tekki ne Seydina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha daa mas wax ne man de bu ma déggee dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana ma ci jariñal ca la ko soob su ma keneen nettalee ku bokkut ak yonent bi dama koy waatloo ne ko giñal bu giñee ma jàpp ne wax na dëgg fa in xalafa saddaqtuhu wala ne Abu Bakar nag moo ma sa nettali ne ma dégg naa de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jaam de saa yu defee bàkkaar daal di jàpp te rafetal njàpp ma julli ñaar rakka jéggalu yàlla dana ko jéggal yani yonent bi mu waxee lii daa jàng laayab wa man ya'mal su'an aw yadlim nafsa thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima mu tekki ne suñ borom ba mu wàccee Iblis ko yàlla dolli rëbb ci kaw suuf Iblis daa wax ne maa ngi waat ci sag màgg yow sama borom ne doomu aadama yi duma leen bàyyi mukk li fekk seen ruux dafa tàqaliko seen yaram kenn ku ne duma ko bàyyi li fekk dafa faatu suñ borom ne ko maa ngi waat ci sama màgg di ak sama tedd ga ne duma leen bañal mukk tuub li fekk ñi ngi tuub daal danaa leen di jéggal li fekk demut ba seen ruux tolloog seen dëndi baat yi maanaam ki nga xam ne ma ngay sukuraat ba ak ruuxam di bëgg a génn toll ci baatam kooku bu jéggaloo moom yàlla du ko jéggal mu ne waat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne at-taa'ibu mina zambi kaman laa zanba la ab jaam saa yu defee bàkkaar tuub ko rek moo ku deful bàkkaar ñooyam yàlla da koy jéggal ba mel ne ku deful dara